Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. di sant suma ñaari honorable yi nga xam ne ñoo waral lépp tey jii nii muy Assane Mao Sylla ak soxna Fenda Konté ñun ay Baye Fall rek lañ Baye Fall nag dóor waar rek la xam ak sa jaajëf amul leneen ñu am objectif bi nag mooy dem assemblée non seulement yóbbu fa ñaar ñi mais aussi yóbbu fa suñu président Abdoulaye Sylla moo ngi Ndakaaru Njaay mais mën nañu wax ne lii yëpp moom moo ko waral parce que ci kudd yu njëkk yi lañ séddee muy 3e jour bi ñu commencé élection campagne bi le président Abdoulaye Sylla ñëw ñu teer si ko fii ci Diourbel mu def fi loo xamante ne nii ñëpp teg nañ ci seen bët ñëpp bég ci mais aussi mu jox ñu courage ngir ñu mën a avancer dem ci kanam boobu ak léegi ñoo ngi dem découragé wuñu benn yoon ndax kiñ fi bàyyi mët kuñ fi war a bàyyi muy Assane Mao Sylla kon merci beaucoup honorable fii ñi fi jël discours yi ma ci gën a neex mooy les jeunes gars yi déglu leen ñoom li ñu wax fii li ñu fi wax ay kàddu yu am solo la mooy Diourbel suñu bëggee avancer il faut ñu gëm suñu bopp nag weesuwul ñu bëgg liñ bëgg li ñuy wone mu nekk ci ñun tey suba gannaaw suba dimanche ñu dem élection wóor na yàlla suñu borom liñ fi liggéey à Diourbel muy ABS amul benn parti bu ko fi liggéey nañ leen waxante dëgg. kontaan nañ bu baax a baax maa ngi jégalu nag sama dëkkandoo yi bu baax a baax ci pétard yi xam ne bëgg ambiance nag ak bëgg lu neex rek moo ñu jàpp rek mais maa ngi koy jégalu bu baax a baax maa ngi nuyu nag Assane Mao Sylla bu baax a baax di nuyu président Abdoulaye Sylla di nuyu suñu directeur de campagne muy Khadim Kane di nuyu kilifa yi fi toog yëpp ak suñu honorable yi jógee ba Dakar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di kontaan seen teewaay di nuyu Ndeye Soukey tamit di ko wax ne jàmbaar nga bu baax a baax comme ni ñu naan Khadim jàmbaar la Ndeye Soukey jàmbaar la di nuyu nag sama jeunesse bi yëpp di leen wax kontaan naa bu baax a baax fii bu ma amee fi taxaw fi yéen si taxaw bu baax pour jàppale ma yéen a ma dooleel yéen a ma yokku fit ndax amaanaa man kese ak Assane Mao Sylla kese du dem mais ay jàmbaar dëgg ngeen maa ngi kontaan bu baax si waa Njaareem di leen wax ne aw ma seen fay yàlla mi am seen fay yal na leen yàlla fay te yal na leen yàlla fay victoire pour le 17 novembre incha allahu rabi nga xam naa ne loolu rek mooy seen fay yéen le 17 rek ngeen soxla victoire rek ngeen soxla di xamal ne waa ABS
ànd beesal Sénégal dañu bëgg ku ñu jàppale ci njaareem te li tax ñu bëgg ku ñu jàppale ci njaareem mooy dañu bëgg ànd ak waa njaareem ci liggéey bi di leen xamal ne yéen waa njaareem xëpp leen seen i bët bu baax ngeen xool te xam ne nag yàlla andil na leen ku leen war a defaral njaareem andil na leen ku leen war a taxaw ci njaareem andil na leen ku leen yóbbul seen kàddu ci assemblée nationale pour njaareem soppeeku. nee nañ nag bu yàlla tàccoo da ngay fecc boo feccul nag lu am yaa ko teg sa bopp di leen xamal ne yàlla da leen fee andil ABS ànd beesal Sénégal pour mu jàppale leen ngeen ànd ak moom bokk liggéey bi ndax ABS ku ne xam ne parfakalla macha allah am na ay projet yu baax pour jeunesse bi jug na pour jàppale jeunesse su njaareem pour wàllum liggéey jug na pour jàppale jeunesse su njaareem ci ñi nga xamante ne dañoo toog liggéey ci dara am seen i diplôme toog di dawal Jakarta ak jigéen ñi nga xamante ne dañu sonn ci marché bi suñu marché bi doy na waar ndax ñëppay jaay marché bi ñëppay jaay te bu ñëppay jaay kan mooy jënd. man Assane Maho Sylla politique gu ma man politique gu ma dama bëgg a bind histoire fii Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ak yéefari Maam Borom Touba jaar fa ak Touba bi ba nit ñi di ko scandé ba tey man dama bëgg le 17 novembre ma tijji page bu bees ñu ubbi page bu bees ma jël sama jëmm ji may ko njaareem bind histoire bu bees histoire laa bëgg a bind dafa jot ñu jagalaat njaareem dafa jot ñu jagalaat njaareem dafa jot ñu jagalaat njaareem dañu toogoon suñu ruq jàng nañ fi ñu waroon jàngee liggéey nañ fi ñu waroon liggéeyee góorgóorlu nañ suñu diine fi ñu waroon fi ci waroon a góorgóorlu ñu yaakaar ak président Abdoulaye Sylla que ni sëriñ bi téye kurusam footballeur bi téye balam basketteur bi téye balam ki nekk ci àll bi téye li ñuy wax illeeram maçon bi téye truelam ñu dañu yaakaaroon ne dinañ bay suñu waar ci dëkk bi téye suñu entreprise am suñu société boo xam ne groupe la bu 15 entreprises di embaucher ñaari junni nit di fay ba 1 milliard ñu ne doyul nañ ci góorgóorlu social dina tax ñu gën a contribuer suñu gox góorgóorlu ci ba tabax xabru sëñ Fallu tabax xabru sëñ Sidi Maxtaar defat ñaari sooro Masaalikul Jinaan njaboot gi nawet bi su ñëwee particulièrement Touba ren moo nekkoon juróom-ñetteelu at ñu ne lépp lu waa Paaleen Bale nañ ko tonni defaraat tali yi defaraat yoon yi ñu ne doyul su gàmm gi ñëwee Diourbel Thiénaba Kaolack Ndiassane bàyyiwuñu benn ëtt boo xam ne dañ ci fay ñaan wala dañ fay def li ñuy wax sargal Yonent alayhi salaatu wasalaam ëtt yëpp ñu defar ko yóbbu fa ay xéwal dañu jàppoon ne suñu defee loolu dina doy mais malgré loolu nit ñi ngi continuer di ñu joxoñ naan ñu lan ngeen defal njaareem mu nekk lu metti ci xol ndax li ma leen limal lépp du sax 10% ci li président Abdoulaye Sylla di def ci dëkk bi mais ñu joxoon ñu nañu malgré loolu lan ngeen di defal njaareem su ko président Abdoulaye Sylla déggee xolam day jóg man sama xol day jóg ndax njaareem lu mu néew par année Ecotra président Abdoulaye Sylla ak man mi ak ku mel ni jëmmu Xaadim mi dinañ fi dugal lu toll ak genn wàllu milliard dina dugg biir njaareem ndax lu mu néew am nañ au moins 300 nit yu jógee njaareem di liggéey Ecotra ñi ngi fiy may ay bourse ñi ngi fiy faj ay nit ñi ngi fiy dugal ay xéwal ñi ngi mëne ay action sociale yu doy waar di financer ay jigéen mais loolu dañ nañu feeñul ñu ne ñu joxoñ naan ñu lan ngeen defal njaareem loolu moo di suñu xol ba président Abdoulaye Sylla ne à partir du 17 novembre Assane dellul njaareem dellul fi nga juddoo yaroo fa màggee fa nga jagalaat njaareem man loolu mooy sama mission dañoo bëgg a jagalaat njaareem dañuy wax souvent que député du président de la république du maire waaye député dénk nañ ko ay ponk yu doy waar yoo xam ne dinañ ci dellu si waat ak suñu frères journalistes yi donc maa ngi leen di tàllal loxo di jël engagement bi seen kanam ne leen à partir de maintenant le 17 novembre nekk député ou sans nekk député man may naa sama bopp
njaareem dinaa liggéeyal njaareem ba bañ may denc. li mu laaj mooy nee na man lan lay teg ci loxo waa njaareem pour jagal njaareem. li may teg ci loxo waa njaareem pour jagal njaareem mooy yoon buy ubbi buntu koom. yoon wuy ubbi buntu koom. ñun dañu nekk génération ICP génération bi nga xam ne ci la njaareem à travers le plein emploi bi ICP amoon ñu am le meilleure équipe de foot meilleure équipe de basket am ay tali yu set tali yu baax am mini club am salle de cinéma am piscine olympique am cité ouvrière amoon le plein emploi àll bi jagoon ñu leen doon jox jiw di leen jox semence di leen jëndaat ci ñoom su noor bi ñëwee ñu embauché waat leen. donc offre bi may teg li may teg ci waa loxo njaareem mooy bés bu ñu ma wóoloo def ma député dañuy mettre en place li ñuy wax benn gouvernance parlementaire maanaam njaareem gouvernement lañ fiy teg gouvernance parlementaire. député bi may doon ak Penda Konté dañuy tabb ci 12 communes yi commune bu nekk dañ fay teg benn assistant parlementaire maanaam day mel ni ay ministre ba pare corps de métier yëpp ñu teg fa tamit ay assistant métier parlementaire maanaam boo jëlee allo Dakar yi day am ñu leen fi représenté. organisation bi suñ ko mettre en place daf ñuy permettre ñu song premier poñ bi nga xam ne moom la constitution bi dénk député. député ñeenti ponk la ko constitution bi dénk bi ci njëkk mooy député mooy première gaynde mooy premier activiste di premier baay faalu goxam. lépp luy jafe-jafe ci gox bi lépp luy jafe-jafe lu mën ci doon ci gox bi député moo am prérogative taxaw ci dox ci. Ada Ndiaye Ndella bi ni mu mel ni toj damm rajo bi damm kenn mënu fa jaar di yàq organu taxi yi oto yi moto yi nee nañ borom Jakarta maa ni seen faar yëpp démonté wu na. tali marché Ndoumbé Diop bi ni mu mel suñu yaay di fa jaar ak Jakarta ak voiture ak saret bu nawet bi ñëw kenn dootu fa mën a jaar ak yeneen yoon yu jagatul yoon yooyu normalement député li ko constitution bi dénk mooy mu dem constaté ko. su ko constaté dem poñe ji maire bi parce que ci responsabilité am la su ko maire bi mënul mu dem poñe ji préfet ak gouverneur suñ ko mënul ndax loolu ñàkk xam la ak ñàkk xarañu maire yi ak autorités yi fi nekk ak député yi fi nekkoon mais entreprise bu liggéey ci gox day am li ñuy wax engagement RSE responsabilité sociétale d'entreprise su poñee maire préfet gouverneur mënuñu ci dara mën na dem poñe ji entreprise yi liggéey ci gox bi yëpp ne leen yoon moo ne leen jëw leen ngeen jàppale ñu jagal gox bi. suñ ko mënoon mu dem seeti ministre tutelle bi su ko ministre tutelle mënul mu bàyyi ba session assemblée am mu jël parole fëgg ci table wax leen ni Ada Ndiaye Ndella mel wax leen ni tali marché Ndoumbé Diop bi mel. suñ ko mënul mu yëkkati passeport bi ñu ko jox ak as tuut salaire si ñu koy jox organiser wu dem à l'étranger uti fay partenaire député rek la ñu may ci suñu organisation administrative lu mel noonu. président Blay Sylla dafay tabax actuellement benn hôpital hémodialysé mooy fi ñuy fejee ñi am feebaru roño yi. hôpitalu 5 étages la pare na dañ ko war a équiper offrir ko état du Sénégal biñ koy tabax association Achir ubbi sama bët parce que maa doon suivre travaux yi ci scandale sanitaire boo xam ne diggante école la ak ministère de la santé. scandale sanitaire boobu mooy fukki malade boo jël yu am feebaru roño boo moytul juróom-ñett wala juróom-ñeent yi ay jigéen la ñu doon ñu teg ci ne ci juróom-ñett yooyu boo moytul juróom-ñaar yi école Sénégal la ñuy jóge maanaam ñu jàng école la ñu. et particulièrement ci àll bi ma ne leen lu tax ñu ne ma ñaar ndax ci àll bi amul benn école du primaire du CMI du lycée bu am école bu am toilette bu baax boo xam ne xale yi jigéen ñi mën nañu fa tuur ndox donc xale yi jigéen ñi dañuy xëy de 7h30 ba 15h 16h duñu tuur ndox. imagine xale bu ko def 6e daare ba terminal da nga xëy 7h30 ba 14 15 16h doo tuur ndox saw bi di nëpp ci say roño dem ba yàq ko ñu teg ci ne comme. suñu gox yi amuñu ay poste de santé yu baax lu ci bëri xale yi suñu feebaree ay reen lañ leen di xoojal et reen yooyu duñu xam dosage bu baax bi donc non seulement duñu tuur ndox waaye dañuy am saw boo xam ne day am ci biir ay ferñeent yoo xam ne day gën a gaaw yàq seen roño loolu mu nekk scandale bu doy waar mooy suñu école yi xool leen ko rek fii ay élèves rek a fi nekk su ma leen laajoon tey jii kan ci seen école moom toilette bu baax kenn du ci yëkkati loxo donc xale yi duñu am fu ñu tuure ndox et en plus suñu gox yi amuñu poste de santé fii ñu taxaw ni Grand Diourbel amu poste de santé bi ci mujj mooy li ñuy wax la préférence locale bokkul ak préférence nationale suñu diggante la entre société tubaab bi ak société nationale yi
mais préférence locale day nekk loi boo xam ne dama ko bëgg a tëgg mu imposer maire yëpp 90% wu seen budget force société locale yi lañ koy jox. Rwanda Maroc même Mauritanie gi commencé na ko ay Cameroun ñoom ñëpp noonu la ñu soxale seen économie mooy ci gox bi su mairie bi amee 10 milliards de budget d'investissement force 9 milliards ay entrepreneurs locaux la koy jox. loolu day changer lu bari parce que suñu defee la règle des tiers maanaam 30% de marge bu 9 milliards yi bu ñu ko bàyyee ci dëkk bi bu ñu dépensé ci salaire rek ak matériaux yëpp dina am 3 milliards boo xam ne day des ci poche bool yi et bu boobaa ci diir bu gàtt di nga gis suñu benn papa boo xam ne du am sax benn 50 000 francs bu mu sutura à la fin du mois nekk maçon nga jox ko benn projet wu 300 millions ne ko defal ma fi tali karo su paree projet 300 millions tali karo boobu day am 30% de marge 30% de 300 millions 100 millions la bu boobaa suñu papa boobu ci benn projet tali karo rek day teg 100 millions ci table am ñun entrepreneurs yi noonu la ñuy dundee président Blay Sylla looloo ko may xaalis te lu tax entrepreneur yu mag yooyu mën di profité ci loolu et que entrepreneur locaux duñ ko am te bu dee entrepreneur local mënul def projet bi dañuy xool beneen doomu njaareem bu nekk biir Sénégal ñëw def ko suñu gisul doomu njaareem bu nekk biir Sénégal bu ko mën a def dañuy xool doomu njaareem bu nekk bitim réew ñëw def ko bu boobaa dañu def lépp lu ñu mën pour que xaalis bi des biir njaareem donc loolu lañ bëgg a teg ci loxo waa njaareem. ñetteel bi constitution dénk député mooy député dafa war a contrôler action gouvernement dama koy rappeler souvent premier ministre Sonko premier ministre Ousmane Sonko fi mu toll nii li ëpp li ko ci may mooy dafa nekkoon assemblée nationale moom kese ci parti Pastef ba mu fay dugg sax mataluloon dañ ko ci bomboon en plus fort reste mais bi mu fa nekkee mel ne benn ñebe ci biir cin bu taw a ñor sonal huit gouvernement président Macky Sall may leen woon dara lu ñu defoon mu siiwal ko dëgg la du dëgg loolu diggante ma ak suñu borom ñun xamuñu ci dara mais lépp lu mu déggoon wala lu mu gisoon li président Macky Sall doon def da ko doon siiwal et yoon na ko mayoon donc mi ngi doon am accès ci ay documents yu confidentiels ak yooyu donc force ñoom comme fal nañ fi Diomaye ak Sonko ñoom tamit force biir assemblée nationale dinañ fa dajeel ay députés yu xarañ comme ñoom dinañ fa dajeel ay jeunes comme ñoom ñoo xam ne ci dëkk bi lañu jàngee ci dëkk bi lañ juddoo ci dëkk bi lañ yaroo am ay compétences comme ñoom am fit comme ñoom de sorte que lépp lu gouvernement Sonko def dinañ ko càmbar dinañ ko siiwal parce que yoon nañu ko may incha allah rabbi incha allah ñun pour terminer ñun xam nañu yoon wi nar a ubbi buntu koomu njaareem liggéey rek moo mën a soqali njaareem liggéey amul leneen lu ko mën a soqali te yoon boobu xam nañ ko dañuy faral di wax ne que liggéey mooy yaxu ndiggu gox liggéey mooy yaxu ndiggu gox transport mooy siditu gox mooy tali yi et li ñuy wax secteur primaire mooy xolu gox mooy agriculture élevage ak transformation xam nañu yoon wi et incha allah rabbi à partir du 17 dinañ ci góorgóorlu ba installé fi li ñuy wax benn université des métiers université boobu day ci lu diir bu gàtt mën a former entre 3 ba 6 mois ay jeunes et en alternance la leen koy defal dañuy nekk 3 semaines à l'université 2 semaines ci entreprise bi ñu toftal ci benn entreprise boo xam ne groupe Ecotra la nekk dinañ ko xëcc installé ko ci localité bi pour mën a relancer waat économie bi dinañu ci suñu prérogative député dinañu jël premier ponk bi ñu constitution dénk wër Sénégal bi yëpp wër Ndakaaru yëpp société yi fa nekk bépp bu ñu fa mën a xëcc nga ñëw installé wu ci département Ndiarème dinañ ko def ba Ndiarème mën a duggaat ci yoon wi ubbi buntu koom jërëjëf. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.